الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله واصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw ba ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala di julli ci sangu sang yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu di leen ziyaara, di ñaan buur bi yàlla mu defal ñu jàmmi àdduna ak yu àllaaxira defal ko képp kuy julit. di ñaan azza wa jalla jalaalu mu jéggal ñu suñuy bàkkaar te musal ñu suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefu jëf. mbokk yi, tey ñu indil leen aaya bi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala dañuy wax ne alquran ci weeru koor la wàcc. kon alquran jullit bi su mu ne mu def kéemtalaay kàttan muy jàng alquran doonte benn saar la par jour, wala mu jàng rek lépp loo xam ne xam na ko mën na ko ci alquran, tuyaaba yu bari la koy jural. qaala allahu taala, suñu boroom subhanahu wa taala dafa ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran, weeru koor ci la ñu wàcce alquran, hudan linnaas mu nekk njub pour nit ñi, wa bayyinaat mu nekk ay preuve min al huda ci njub, wal furqaan di teqale dëgg ak neen. kon yàlla suñu boroom subhanahu wa taala dafa ne weeru koor ci la ñu wàcce alquran mu nekk njub. yow mi nga xam ne jullit nga, bëgg nga am njub, bëgg nga sa àdduna baax, sa àllaaxira baax, déglul alquran, jàngal alquran, settantalal alquran, jéemal a xam lan la yàlla wax ci alquran. waaye mu nekk ay preuve, mu nekk ay firnde, ay tegtal yu leer moom alquran. waaye mu lay jubal, di la leeral lan mooy dëgg ak lan mooy neen. kon weeru koor soo ci nekkee, soo mënee nem su dee juróomi minute wala fukki minute, yaa xam lan la sa temps may nga jàng ci alquran, loo ci mën rek ci baat yi nga jàng ko. yàlla waxaan na qaala allahu taala inna anzalnaahu fi laylatil qadr, ñun ñoo wàcc alquran ci guddik laylatul qadr. kon alquran ci guddik laylatul qadr lañ ko wàcce, ñu wàcce ko mboolem téere bi ba ci asmaan bu mujj ba. qaala allahu taala, suñu borom subhanahu wa taala muy wax inna anzalnaahu fi laylatil mubaraka, ñun ñoo wàcce alquran ci guddi gi tedd gi mooy laylatul qadr. kon yow mbokk, lépp loo mën a jàng ci alquran bul xeeb, donte ñaari baat la. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam newoon képp koo xam ne yaa ngi jàng alquran benn xaraf boo ci jàng, soo ne bii kese yàlla bindal la fukki tuyaaba, soo ne as yàlla bindal la fukk, soo ne miim yàlla bindal la fukk. kon muy ñaata fan weeru tuyaaba, rawatina soo ko defee ci weeru koor. kon loo mën ci sa jot, lu mu néew néew jàng ci alquran ndax nga am ay yool yu bëree bare
di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu jaamu yàlla mu nangul ñu suñu koor te jéggal ñu suñu rëcc rëcc wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu